gars yi gannaaw ba mu leen nuyoo ba pare maa ngi leen di ziar bu wér a wér a wér a wér a wér di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal sama bopp di ko ñaan ci àdduna wërngal këpp affaire bi nag am na woote mais amul xaare voilà donc li ñu yëkkati rek la ñuy def rek après ñu dem nekk ci leneen quoi. tey nag damaa ñëw tey indil leen tey ay preuve yu wone que ni Adji Sarr Adji Raby Sarr mi nga xam ne tey moo tax 14 sénégalais ñàkk seen bakkan 14 sénégalais dee ci ay fen maanaam tey dama leen a bëgg a tegal tey audio yu confirmé que ni Adji Sarr moom ci boppam dafa ëmboon Adji Sarr ci boppam dafa ëmboon nit ñi fi nekk ñi naan noo ëmboon nag ñi naan ëmbul woon nag ñi naan da doon dóor ak dóorul Adji Sarr ëmboon na loolu mooy wax ji quoi wax ji leer na mooy Adji Sarr ëmboon na biiroon na donc kon ku nga xam ne moom depuis presque mën naa ne 1900 nangam sàngam ñam na lu neex te xam na lan mooy maanaam ci caa ak ba ca des moom xam na yooyu yëpp donc kon kooku tey moo wëlbatiku tey mën a ñëw tey fen wu toll ne yamal xiyaam fen wu toll ne tey 14 sénégalais ñoo dee ci ay fenam 14 sénégalais ñoo dee ci ay fenam ñu laaj ko ndax da nga ëmb mu ne waaw moom dafa ëmb effectivement dafa ëmb am na ñuy taxaw naan noo Adji ëmbul woon da doon dóor pourtant Adji dafa ëmboon Adji dafa ëmboon léegi nag ci ëmbal Adji nag laa leen bëgg a wax non Sénégal non mais Sénégal garaaw na Sénégal doy na waar ndekete Sénégal doy na waar laa leen di wax sama gars yi Sénégal ndekete dafa yéeme Adji Sarr benn ferrailleur bu ñuy wax Moussa nekk dëkk Caaroy di yëngoo postu Caaroy nekk ferrailleur bu mag ndekete kooku moo biiraloon Adji Sarr ndekete Adji Sarr moom bi muy nas dil bi ak ñoom Sidi Ahmed Mbaye ak ñoom Mamour Diallo yooyu noonu gars yi cité ci dossier bi yépp ndekete boobu Adji mu ngi ci 7 semaines biir ci 7 semaines ndekete moom mu ngi toll ci 7 semaines ya nga xam ne maanaam Adji da koo biir 7 semaines ya nga xam ne ndekete Adji daa biir ci 7 semaines yi 7 semaines moom amul sax honnêteté wax ñi nga xam ne ñoom la doon tegandool dil bi que ne moom dafa biir yéen a ngi dégg te bu loolu weesoo ma amaat encore beneen révélation bu nga xam ne dafa doy waar dafa yéeme est-ce que xam ngeen que ne maanaam Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam ne yéen ñu ngi koy tudd ci dossier bi est-ce que xam ngeen ne Sidi Ahmed Mbaye moom xéewlu na ñaari yoon Sidi Ahmed Mbaye xéewlu na ñaari yoon te ñaari yoon yépp mu ngi xéewloo ci benn appartement meublé du hôtel du auberge nag appartement meublé Sidi Ahmed Mbaye xéewlu na ñaari yoon ci Adji Sarr ñaari yoon 2 fois lu yéeme laa leen nekk di wax ni te pourtant boobu Adji mu ngi biir ba ci nopp yi kan moo ko biiral Moussa nag pour bañ a mën a décliner identité am ba mu leer ñëpp di ko xam te moom wax dëgg yàlla comme yoonam nekkul ci mbir mi moo tax bëgguma leen wax sant bi waaye daal en tout cas Moussa ferrailleur la te mu nga nekk fële ca caaro yi léegi nag li xew mooy femme bi nga xam ne moom maanaam ba Adji jaaxlee ca moom la daw dem femme boobu noonu mooy raconter histoire bi fii ngeen dégg fii laay teg audio yi femme bi envoyé ngeen dégg su doyul ma woo femme bi directement mu témoigner ci seen kanam ngeen dégg te femme bi nee na moom pare na bu ko juge d'instruction woowee dina toog leeral lii ba mu leer parce que moom dafa am problème conscience femme bi nee na moom dafa am problème conscience nee na mënatut a tëdd nelaw nee na li nekk ci moom faw mu génne ko parce que lii mënatu la nekk ndeysaan dafa wax bay jooy mu ne ma lii mënatu la nekk mu ne ma tey Adji bu doon tey am na tey ku war a mën a tey téye Adji maanaam di ko làqal di ko nëbbal ay sikkam man mii la war a doon man mii nga xam ne cousine am direct laa man mii nga xam ne li ma bokk ak Adji amul kenn ku bokk ak moom ba ci ñi nga xam ne tey jii nii ñoo ko fat bokku ñoo moom dara man mii maa bokk ak moom mu ne ma kon tey su ma demoon tey ba nga xam ne tey waroon naa ko nëbbal kon tey ki ko war a nëbbal tey man la waaye damaa mënatul a tëdd nelaw continuer ci fen yii nii di ci nelaw te bu ma ci dee te waxuma ko yàlla suñu borom dina ma ko laaj
ngir nag mën a tàkkali ko ak sama mën a am sama conscience tranquille moo tax ma ne naa la contacter ma expliquer la li xew de A à Z. léegi nag balaa ñuy continuer dama leen tegal audio yi ngeen déglu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax déglu leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax voilà déglu leen audio yaa ngi ñëw voilà ku déglul woon déglul audio yaa ngi ñëw voilà mu njëkkee ci audio numéro 1 bismillah. gis nga li ma lay wax nii dëgg bu leer naññ la Adji bi mu ñëwee sama kër dafa ëmboon boobu mu ngi jógee fii ne kër femme bi sant Jaw nu mu tudd ci sax te mu sant Jaw rek ci la ñëw sama kër bi mu ñëwee sama kër ne ma man de damaa ëmb man ko ëmb man ma waaw man ko loolu moom doy na waar ji man ma waaye de kon de mu ko garder man ko moo tax doo garder man ma ak coow li fi mu toll nii man ma fay nekk di garder ay ëmb ndax sama avenir da ciy nekk en jeu yaa ngi dégg man ko ah bon man ma waaw man ma man daal dindi ko rek laa bëgg man ko dindi yow ak coow li fi mu toll nii ak sa àqulaay taalaa yow kan moo la ëmb ndax nee nga yow Ousmane Sonko da laa violé man ma Ousmane Sonko musuma violé musuma laal sax ba may violé man ko wax léegi yow kon kan moo la ëmbal man ma Moussa moo ma ëmbal man ko kuy Moussa man ma Moussa sama benn copain ferrailleur la woon bu dëkk Cooral ferrailleur bu mag sax moom moo ma ëmbal mag léegi nag lu ciy pexe man ma nañ ko dindi man ko dindi man ma waaw ci la ñu booleeg benn infirmier la xaw ma médecin la bu nekk ci benn hôpital fii Dakar dañuy booleeg moom ñu woo ko ñu daje mu jox ñu ñaari comprimé mun ko benn bi danga koy def ci sa kanam benn bi danga koy naan bi ñu ñëwee ñu def loolu bi ñu ko defee 3 jours muy saigné 3 jours pendant 3 jours muy saigné ci la jaaree dafa avortement am bi affaire bi noonu la demee man nag sama conscience dafa tranquille dul dara ndax benn instant tu imagines ah yow 14 personnes nga rey leen ci erreur nii 14 personnes ah man daal problème conscience laa am ndax Adji li ma nettal lépp ak li am c'est diamétralement opposé moom xam na bu baax man xam naa bu baax sama àqu la. dégg ngeen femme bi li mu wax loolu mooy premier audio bi mu ngi noonu premier audio bi mu ngi noonu dégg ngeen Adji bi mu ëmbee ba dem ci kër femme bi da ko ne carrément man de damaa ëmb femme bi ne ko ah Adji yow kan moo la war a ëmbal mu ne ko man de sama benn far moo ma ëmbal bu ñuy wax Moussa femme bi ne ko mais yow dangaa ne woon Ousmane Sonko dalaa violé mu ne ko Ousmane Sonko musumaa violé te musumaa teg loxo yaa ngi dégg musumaa violé te musumaa teg loxo dafa c'est très important dafa am solo musumaa violé te musumaa teg loxo yaa ngi dégg mu ne ko waa kon yow Adji kan moo la war a ëmbal mu ne ko man ki ma ëmbal Moussa la tudd sama far la mais ko kenn xamu ko ferrailleur la mu ngi dëkk Caaroy dégg ngeen mu ne moom ki ko ëmbal ferrailleur la mu ngi tudd Moussa mu ngi dëkk Caaroy te femme bi nee na moom pare na bu ko juge d'instruction woowee moom pare na nee na bi mu demee bi mu ko waxee loolu mu ne ko waa léegi lan mooy sa xalaat ci ëmb bi mu ne ko ah man ëmb bi moom fas yéene ma koo garder waaw li ma bëgg mooy dindi ko laa bëgg mu ne ko ah Adji mbaa Adji ci li nga dugg wóor na mu ne ko non xam naa bu baax li may def dama koo bëgg a dindi par la suite ci lañ ko boole ak benn waay bu nekk ci benn hôpital bu nekk Sénégal Dakar pour bañ a tudd turu hôpital bi benn waay bu nekk hôpital bu nekk Dakar te femme bi nee na maanaam bu wax jotee nee na buñ ko convoqué moom dina leen yóbbu ba ci hôpital ba ndax xam na waa ji te mu ngi ak numéro téléphone waa ji da ngeen wax ji mu ne moom pare na buñ ko convoqué moom dina dem ba ci faat ba ci comment dirais-je juge d'instruction toog xam na waa ji te mën na leen jox numéro waa ji yéen a ngi dégg wax ji lii nii la wàcc mu ne bu ñu dajee ak waa ji jël ñaari comprimé jox leen ñaari comprimé
ma wax leen directement turu comprimé Cytotec le comprimé bi tudd nee na ñaari comprimé la Cytotec yéen ñi nekk ci internet bi dem leen ngeen dugg Google ngeen wër Cytotec nee na comprimé yi Cytotec la tudd nee na ñu jox ko ci ñaar mu jël ñaar yi benn bi mu ne leen da nga koy naan beneen bi ci des mu ne ko da nga koy def ci sa sàkkara booy ci sa kanam fi ngay sëyee nee na ba Adji defee loolu mu ngi saigné pendant 3 jours bu mu xëyee muy saigné pendant 3 jours muy génne deret 3 jours ñetti fan après ñetti fan yi ci la affaire bi arrêté après biir ba yàqu donc kon 14 morts lañ doon wax léegi nañ leen wax 15 ndax Adji Sarr rey na doom ji mu ëmboon avortement la def dégg ngeen maa ko wax avortement la def te ki ko wax nee na moom pare na pour dem témoigner te c'est sa cousine direct amul indirect direct voilà léegi ma demal leen ci deuxième audio bi déglu leen deuxième audio bi voilà. xaar leen ma yokk volume bi xaar leen may leen ma yokk volume bi ba mu sës voilà mën leen a tegal deuxième audio bi ngeen dégg ko ba mu leer waaw deuxième audio tak loolu mooy deuxième audio nee na bu ñu ko woowee maanaam moom mu taxaw wax leen lépp nu mu demee léegi nag juge d'instruction bu dee da ngaa bëgg lu leer keneen ku leer a ngi nii troisième audio troisième. soo moom kenn ku war a défendre Adji tey jii man mii la war a doon ak sama akulaay taala parce que man ak moom yow li ñu bokk ëmb la ndax xam na sama cousine direct la sama cousine ak kan. kon bu amee kenn ku ko war a défendre man lay doon waaye man ma défendre nit ci ay fen du ma défendre nit ci ay fen li mu def fi jëm boppam xale bi dafa ëpp te man moom en personne gémmiñam suma nopp moom xamal ne moom Ousmane Sonko mosu koo laal yaa ngi dégg ba koy violé ah nga yaakaar ni lii jàmm la lu ko fi jaar ndax xaalis biñ ko war a jox passeport diplomatique biñ ko dig yéen ñii ëpp na de alalu adduna jarul yéen ñii de baax na daal moom la rek dama défendre ci ay fen non. quatrième audio. sama conscience jëm boppam moo tranquille la man ndax lii sama ko noppalee complice laay doon moom li ma expliqué gémmiñam sama nopp may dégg muy wax may dégg ah moo tax daal man affaire bi jaaxal na ma trop nekk moom sincèrement man jaaxal na ma fen yu rëy yi nan la ko nit mën a fenee moo ma jaaxal. cinquième audio. te imagine yow xale bu ndaw teel a yàqu teel a bon ah teel a fooy sa bopp fooy sa awra yàq sa àddina pour lan ku fi romb rek daf la yóbbu ay Sidi Ahmed Met Zahra moom daal daanaka daal yoonu moom ko nekk dañ ciy profité daal di ubbi tànk yi yéen ñi dafa ëpp sax. voilà léegi yeneen audio yi nag je préfère ma téye ko mais li ma leen bëgg a wax mooy juge d'instruction bu fekkee dafa bëgg lu leer ndaw sii mu ngi Sénégal daayul te pare na pour dem témoigner li nga xam ne moo xew pare na pour dem génn dëgg gi ñépp dégg ko femme bii Adji Sarr moo ko wax ne ko moom ci boppam ëmb bi mu ëmb Moussa moo ko ëmbal Moussa mu ngi nekk ferrailleur dëkk Caaro Adji Sarr yàq na biir ba Adji Sarr ci boppam moo ko wax ne ko Sonko musu koo laal tey musu koo laal ëllëg te musu koo laal gannaaw ëllëg lii nag yaakaar naa ne bu leerul leneen dootul leer léegi nag bu dee dëgg rek la ñu bëgg te yàlla suñu borom rek ñor leen te wax dëgg kese ñor leen dëgg gaa ngi nii audio bi nag su ma paree
léegi nii su ma paree dinaa leen ko sànnil ci Facebook bi ngeen partage ko ñëpp dégg ko comprendre ngeen amatul nag lu ñuy laam-laamee coow li jeex na match bi tas na jërë ngeen jëf yow moom di wax waxu buzz nag yow comprendre yow xamuloo ñun ci combat bi fi ñu ci toll ñun benn nit seetaan ñoo 1000 personnes nag 10 000 personnes seetaan ñu lañ yemale ñun loolu intéressé wuñu pour nga mën a comprendre ñun loolu intéressé wuñu Sénégal la ñu nekkoon di fa liggéey dañu bàyyi ndax nous avons un système pourri système bu nëb boobu nag ñun moom la ñuy xeex yow booy wax ay waxu buzz mooy yow comprendre yow ñun ci level bu ñu toll yow comprendre loo ci àdduna ñun fi ñu toll ci àdduna yow mënoo ko comprendre quoi ñun ñu ngi ci beneen level fi mu toll ñun ci beneen level lañ toll lan la ñuy doyee buzz ñun soxlawuñu buzz sa waay Angleterre la ñuy yeewoo fii la ñuy yeewoo ñun fii la ñuy yeewoo te fii comme marché Sandaga ci ñun Angleterre gii ak marché Sandaga lañ yamale kon ñun yaakaar naa suñuy wut buzz dinañ ko ut ci feneen ba mu des ci ay live soxlawuñu buzz voilà gars yi am leen jàmm ak tawféex lii laa ne woon dinaa leen ko baaxee ngeen dégg ko léegi nag pour vidéo Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi insha allahu rabbi dinaa leen jox vocal yi te dinaa leen may benn vidéo tout nu laa leen wax taatu neen dinaa leen ko may insha allah yéen ñi ma contacté nag ngeen ne naa bàyyi mu sedd parce que xam nga vraiment xam nga jaru ko jigéen dañ ko suturaal ok ñun ñëpp ay jigéen moo ñu jur mais ku amul rusuwaayu toog ku amul kersa toog jàkkaarloo ku toll ne Seydina Ousmane Sonko ngay wax ci moom yenn wax yu ñaaw yi ñun mënatuñ laa suturaal man suturaal naa ko ba sonn neewoon naa ko ne Fatoumata Ndiaye bul ma yëngal neewoon naa ko ne Fatoumata Ndiaye bul ma yëngal bul ma tax a wax mu dëgër bopp léegi nag insha allahu rabbi maa ngi leen di jox dox daje dimanche insha allah maa ngi leen jox dox daje ku bëgg a gis audio Fatoumata Ndiaye taatu neen laa leen wax nii ku ko bëgg gis muy baaraam boppam man maa leen koy tegal fii ci place publique bi ngeen dégg xam naa ne su ma fa jugee xam naa ne incha allah dinañu ma bloqué Facebook xam naa ne moom ba mu koy jugal rek Facebook restreindre compte bi parce que vidéo pornographie moom yaakaar naa du dugg Facebook képp ku nga xam ne nag tamit am nga beneen xalaat bu nga xam ne bu ñu ko defee Facebook du mën a bloqué sama compte bi après nga jël ma ci suuf nga wax ma ñu def ko parce que vidéo yi man pare naa pour balancer ko yéen da ngeen di reewantalu rek reewu leen waxoon naa leen que ne combat bii nii ñun fooyewuñ ko caaxaanewuñ ko Seydina Ousmane Sonko fooyewuñ ko caaxaanewuñ ko jërë ngeen jëf yàlla leen yàlla suñu borom defal jàmm ñu yendoog jàmm ak salaam